والورد بالذي سما ومن قاد للسماء ونعم مالي قسما عجبني رب السماء والارض بالذي سما ومن قاد للسماء ونعم مالي قسما سلمني من الوداع لم ينل نحوي من هدى ورادني من اهتدى وكان لي معظما مد لي الباقي الكريم جملة ما كنت أروم منه وشكره أروم ودعا من تعظما أكرمني الباقي القديم بأنني العبد القديم وجادني بما يدوم بحبله مقتسما له خطابي شاكرا وطيب المشاكرا عبدا شكورا ذاكرا وببقائي عصما لي خاد فضل والعظيم وقاد لي الدر النظيم ولي كان بعظيم ولي قاد لي عظام أجابني بالأعظم في النصر والملتزم ودعا ذات عظم ولا يزال منعما هو الإله والسماء مولي السماء بلا عماد وقد كفاني الكمال وكان لي وكرمان أذهب ما لم يهتدي kon nañ ko laabirante ak mbokk yi fi teew yëpp di sakku ñëpp maasee ci teew yi dem boobu di jokk ak mbokk jokk ak mbokk googu nag ki nga xamante ne si ne moo ñu ko nar a laabiré di Mouhamadou Diouf Mouhamadou Diouf mii nga xamante ne moo nar a laabirante ak ñun waaye ñu déglu waaye ñu déglu. moo nar a laabirante ak ñun ci ponk boobu ci jokk ak mbokk te ak mbokk di lu foor di lu mat di jokk Mouhamadou Diouf moomu ku ni wax Assane Diouf ca Daarul Moxti mooy ki ko meññ Assane Diouf moomu ku ni wax Njuuga Caam mooy waajuram Njuuga Caam moomu ku ni wax Gallaay mooy waajuram Kumba ma Kumba ku ni wax ma Kumba Caam mooy waajuru Njuuga ma Kumba moomu Gallaay Caam mooy waajuram Gallaay Caam Mama Samba Caam Mama Samba Caam góor gu ni wax Mahmoud Assami moo ko meññ kon Mouhamadou Diouf moomu moo nar a def ak ñun waxtaan wi thème bii di jokk ak mbokk laata ñu koy jox kàddu gi ñu am lenn loo xamante ne tënkoon nañ ko ci ay mag di ay maam yoo xamante ne des na leen lim amaana bariwul lool waaye des na si mas a jukki tuuti rek ngir ubbee ko waxtaan wi laata Cheikh Mouhamadou Diouf door di ñëw mag ñooñu ki ñu ci jël di Galaay Caam Galaay Caam mii moom la ñu wax ne Mama Samba Caam mooy ki ko meññ Mama Samba Caam moomu Mahmoud Assami mooy ki nga xamante ne mooy ki ko meññ Galaay Caam moomu moom amoon na ñeenti doom ku ñuy wax
Makumba ak Ŋaal ak Fat Caam ak Joor Caam. Makumba ak Ŋaal ak Fat Caam ak Joor mi soxna suñuy wax Jamañang moom moo leen meññ. ñoom ñeent ñi nag amoon nañu ku ñu bokkaloon ndey ñu di ko wax saa ñooro ja. Makumba seytaane tàmbali ci turu borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonentem bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi nuyu mbokk yi fi daje yépp diggante góor ak jigéen ca di leen ziyaara bu baax, di leen ñaanal jàmm ca di ko sàkk ci ñoom. ginnaaw bañ leen nuyoo diine nuyoo lislaam, nuyoo bi gën a mat ci nuyoo yi muy baati assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. li ñu war a waxtaane mel na ne mbokk yi jot a jël kàddu bari na luñ ci développé. mën naa ne liñ ci jot a wax daanaka doyoon na waxtaan, waaye xanaa dañuy mottali rek ak suñuy kàddu yu gàtt liñ ci jot a indi. ñu xam ne li nga xam ne moom la ñuy wax jokk ak mbokk ni ci suñu borom di faye bu ëllëgee noonu tim la ciy faye fii ci àddina. fay àdduna gi nag mooy sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne képp koo xam ni bëgg nga suñu boroom fekk saw fan ba mu gudd lool, waaye mu yaatal sa wërsëg ba mu yaatu lool, fegal la itim li nga xam ne moom la ñuy wax deegu ñaaw ca mu bari lool ci jamono ji. bis bu set ñu dégg ay accident yoo xam ne yu grave lay doon. loola la cay muccal nit ki bokk na ci ak jokk mbokk, waaye bokk na ci liy yaatal wërsëg ba mu yaatu lool jokk bokk na itim liy guddal fan ba mu gudd lool jokk ak mbokk. sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko baaxee. man sarrahu an yamudda lahu fi umri wa yusaa lahu fi rizqi wa yadfa anhu maytata suu falyattaqi llaha wal yasil rahima. ginnaaw ba mu ragalee yàlla na ca teg jokk ak mbokk bu fekkee ne bëgg na loolu nga xam ne moom la yonent bi wax ci ak dundam, muy fan wu gudd di wërsëg wu yaatu ak ya ca topp. li ñuy wax jokk mbokk itam am ngëneel lu yaatu. doy na ci ngëneel rek ñu ne buñ la gisee ngay jokk ak mbokk ñu ne ku gëm yàlla ngi. te loola li koy dëggal mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji mu waxoon ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yasil rahimahu. képp koo xam ne gëm nga suñu borom subhanahu wa taala, waaye gëm nga ne bis penc dana taxaw ëllëg, na ngay jokk ak mbokk. kon jokk ak mbokk dafay màndargaal ak gëm yàlla, kon ñu gën ca farlu. bu ñu demee ci saxiixul Buxaari yi, yonent bi dafa wax ne ak mbokk tur wi ko arab jox muy arrahim dañ koo dagge ci turu suñu borom bi nga xam ne mooy arrahman, ci lañ ko dagge. loolu moo tax yàlla ci boppam moo wax ne ku ko jokk ma jokk la, waaye ku ko dagg ti ma dagg la, ku ko dog ma dog la. moom suñu borom subhanahu wa taala moo wax ne maa wàccee ak mbokk, ku ko jokk dina la jokk, waaye ku ko dog dina la dog. yàlla nañu yàlla musal ci ak dogam ci suñuy jëm, waaye yàlla nañu dimbali ba jokkuñu ginnaaw ba ñu jokkee suñu mbokk ñun tim. te mooy def nañ li ñu war, te bu ñu defee li ñu war yàlla def li mu wax.
lam ne ko man wasalaka wasaltu wa man qataaka qataatu wala am bu nekk war nga caa bàyyi xel. waaye sallallahu alayhi wa sallam dafa am solo lu mu wax loo xam ne nit ku nekk war nga caa bàyyi xel, te mooy dafa wax ni li nga xam ne bu farata yi jàllee li gën a gaaw ci yàlla may yool ab jaamam gisu ci lu gën a gaaw jokk ak mbokk. kon jokk ak mbokk lu am doole la. nee na bu farata yi jàllee li gën a gaaw ci yàlla may jaam bi ab yool bu bare bari loola mooy jokk ak mbokk. gis nee na yonent bi nee na gisul lu ko ci gën a gaaw, waaye gisul tim lu gën a gaaw ci suñu borom di teg jaam bi mbugal mu metti fii ci àdduna balaa àllaaxira ñëw. nee na la ca gën a gaaw ci yàlla di ko teg ab jaam mooy muy dog ak mbokk. kon yàlla nañu yàlla musal ci dog ak mbokk. waaye boobu am na yu mu àndal, ndax wax na ne hadis bi dafa wax ne ajalu sawaban laysa shay'un uti'a taala fihi ajala sawaban min silati rahim wa laysa shay'un ajala iqaban min al-baghi wa qati'ati ar-rahim wal yamin al-fajira tada'u rabbil liqiya. kon li gën a gaaw ci may jaam bi yool mooy jokk ak mbokk ginnaaw bu farata yi jàlle. waaye li gën a gaaw ci suñu borom di ko mbugal ci kaw suuf itam ba ñëpp di ko yërëm, léeg-léeg ñu gis jaam boo xam ne suñu borom dana ko teg mbugal mu metti, teg ko feebar bu metti nga xam ne nit ñi dañuy am na ñoo xam ne sax dañuy xalaat ne mu génnoon àdduna moo gën ci moom ndax metti waay. ndekete yoo loola suñ borom dana ko teg ab jaam lekk-lekk ca dara waral lu dut dog ak mbokk mooy tax mu di ko teg. kon nit ku nekk war nga muslu ci loolu. waaye ñaareel ba mooy bew tim bokk na ci li nga xam ne ginnaaw dog ak mbokk suñ borom dana ci teg jaam bi ak mbugal. bu la suñ borom joxee ay mbokk boole la ak ay mbokk nga tane leen ci wërsëgu àdduna, war leen a jàppale, war leen a dimbali, nga jàpp ne seenu yaafus moo leen xañ, yow sax njàmbaar moo la may, booba yaa ngiy def njuumte. ndax njàmbaarte taxul kenn am, waaye suñ borom rek mooy kiy maye. bi mu la mayee lu la ëpp dafa laa séddale loolu mooy li dëgg. waaye suñ borom jox la loo xam ne leer na la ne mënoo ci dara ndax bari waay nga war a jox say mbokk, war leen a dimbali. léeg-léeg nit ñëw di la nuyu sax nga fayee ko bakkan, wala mu jox la loxo nga jox ko cati baaraam feneti ko di wax janeeni wax joo xam ne day wan ne yow mii danga ko faalewul wala nga ko safoowul. loola ñaaw na ñaaw goo xam ne ku nekk war nga ko moytandiku, ndax ci mbewte la bokk. ca mbewte suñu borom du ko jéggal ab jaam. gis nañ ay borom alal yu mag a mag yoo xam ne ci jamono yu njëkk ya suñu borom mbugal na leen ci mbugal yu métte métti. am na ci ñoo xam ne dafa wëlbati suuf ci seen kaw ci lii ma am kat maa ko may sama bopp, sama njàmbartee ma ko may rek. suñ borom mere leen ca ba wëlbati suuf ci seen kaw. kon jaam bi war naa xoolaat bu baax a baax boppam ci bu fekkee ne suñu borom da ko dénk am-am, mu xam ne am-am bii ko suñu borom dénk kat daf cee war a am ñum ciy dimbali, waaye boppam rek taxul. benn borom xam-xam dafa waxoon ne su fekkoon ne dañ ma laaj lan lañ jublu ci silatu rahim muy jokk ak mbokk, waaye wa kayfa yakunu al insanu min al wasilin, naka la nit ñi war a jokkee ak mbokk. nee na damay wax ni bi mahabbatihim wa mawaddatihim aksar min gayrihim li ajli qarabatihim. mbokk yi da nga leen war a wan cofeel, da nga leen war a wan mbëggeel lu ëpp
li nga ko wan ñeneen ñu dul ñoom lan mooy koy waral mooy